أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokk la Xalifa Babacar Kandji Wakaam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla koor gi nekk nii di si góorgóorlu yàlla subhaanahu wa taala dimbal ñu ba nu génnee la nga xamante ne moo ëpp solo mooy la'allakum tattaquun bi yàlla wax noonu yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ko. tey la ñu bëgg a ñëw si benn mbir bu am solo si wàllu zakatul fitri mu doon mbir bu am solo yan salaaten farataal ko kon su ko defee rek si la bëgg a ñëw ndax dagan na hal yajuuzu ixraajul zakatul fitri naqdan waaw ndax dagan na ñu génnee zakatul asaka mburum koor si xaalis waaw si leen bëgg a ñëw insha allah waaye nag ndax amoon na jamono yenn salaa salaam wala si ginnaaw yenn salaa saxaaba yi ndax daa leen génnee xaalis waaw wala mazhab yi yan mazhab ñoo d'accord ne zakatul fitri mën na ko génnee xaalis bu dee amul na si jamono yenn salaa salaam amul jamono yenn saxaaba yi dama daan faral dégg lu waay ñu ne loolu bidaa la waaye bidaa la d'accord waaye bu dee nag leneen loo xamante ne yow nekkoo si su kenn defee ne na bidaa la sa ñooñu am nañ seen lay mais yow doo ko nangul doo leen nangul seen lay waaye yow moom dina fexe bu utal ne jamono day dox soo joxee ñëpp ceeb wala jox ñëpp dugub wala tàndarma am na ñoo xamante ne duñu mën a def lii duñu mën a def laa fexe bu utal ka lay waaye nag bu dee ka nga xamante ne nag moom nee na yenn salaa salaam nee na bésu lënd la judd jour boobu da koy oor ngir bés bi mu judd ñeneen ñëw di ko féete parce que jàpp ne yenn salaa salaam da ko doon féete am ñu d'accord ne bidaa bu rafet la ne bidaa bu rafet amul waaye bu dee yow nag loolu enjeu la na ñëw fexe ba génnee la nga xamante ne mooy sunna si loolu waaw fexe ba génnee xam nga xaalis yenn salaa salaam daaw ko joxe waaw moo tax mu ne ndax loolu dagan na waaye nag mazhab bi nag bu dee mazhabu imam Malik Shafii ak Xanaabila yi ñoom d'accord ñu ne war na génnee xaalis si zakatul fitri ñoom d'accord ñu ko waaw malikiya wa shafiiya wa xanaabila ñoom mazhab yooyu wa hada mazhabu malikiya wa shafiiya wa xanaabila ñoom d'accord ñu ko ñu ne annahu la yajuuzu waaw d'accordul na génnee la nga xamante ne mooy xaalis si la nga xamante ne mooy zakatul fitri waaye bu dee nag mazhabu al imaamu Ahmad moom ñoom d'accord nañ pour na génne ko xaalis nag waaw ñoom d'accord nañ xam naa dañuy ñëw rek si wàllu zakat fitri insha allah mu ne an ibnu abbas radiyallahu anhuma qaala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhrata li saaimi min al lahwi wa rafas wa tu'mata li saalikin faman addaaha qabla salaata fa hiya zakatan maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqa min sadaqaat waaw ñu jëlee si ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne yan salaa salaam farataal na ñu génnee asaka mburum koor ngir mu laabal way koor ki nga xamante ne moo oor da koy laabal moom zakatul fitri boobu da koy asaka mburum koor boobu da koy laabal mu ne si la nga xamante ne mooy foo yu mu doon foo ak moosóor yooyu yi nga xamante ne da ko rëcc si wàllu wax si wàllu jëf yoo xamante ne mooy loolu koor gi lii mu ne loolu day raxas dalay seetal soo génnee la xamante ne mooy asaka mburum koor mu ne tamit na leer ka nga xamante ne mooy miskin tamit mu ne fa man addaaha képp ko ne joxe naka qabla salaat di jiitu ñuy julli mu ne kooku de fa hiya zakatul maq mu ne kooku asaka mburum koor da nga koy nangu waaw da nga koy nangu mu ne rek wa man addaaha ba'da salaat képp ko ne da ko jox si ginnaaw julli nag biñ julli it ba pare mu ne kooku de fa hiya sadaqa min sadaqaat mu ne kooku saraxali saraxi rek kon am na ñu ne nag mën na génne si ñetti fan avant am na ñu ne ñetti fan ñooñu am na ñu ne jouru koor gi jouru korité laataa ngay dem julli ji na génnee ko am na ñu ne si see benn jour ñaari jour yëpp diggante ñetti jour moom ba jouru koor gi laataa ngay dem julli ji mën na ko génnee foofu waaw mooy zakatul fitri ab dinañ ñëw tamit wax saa bi ni muy demee insha allah ñu jëlee tamit si an abi saïd xudri radiyallahu anhu qaala mu ne kunna
mu ne kunna nuxriju ida kaana fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri an kulli sa'irin wa kabir xurrin aw mamlukin sa'an min ta'amin aw sa'an min aqtin aw sa'an min sa'ir aw sa'an min tamran aw sa'an min zabib. waaw jëlee si ibnu an abi saïd xudri radiyallahu anhu mu ne daa leen génnee jamono yent yàlla sallallahu alayhi wa sallam zakatul mu asaka mburum koor si bépp koo xamante ne ndaw la wala mag la mu doon góor wala jaam kunu moom mu ne ñam mu nekk ñam wala fromage wala tàndarma wala dugub wala xamante ne mooy raisin yëpp daal la génnee. waaye nag dende nag dëkk bi nga xamante ne comme fi nga nekk dëkk boobu li ëpp li ñuy dund si loo leen war a génnee comme bu dee jamono yi di nekk nii mooy Sénégal li ëpp li ñuy dund mooy ceeb. kon booy génnee da nga koy génnee si la nga xamante ne mooy ceeb. loolu moom mooy sunna waaye képp koo xam ne nag boo génnee xaalis tamit am nañu ko nangu bu demee mbësa imaam Ahmed nangu na ko waaye nag bu dee lii xamante ni loolu la yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def mooy lan moom daawul génnee xaalis mu sa jamono xaalis amoon na yéen sallallahu alayhi wa sallam daawul génnee ginnaaw tamit xaalis amoon na saxaaba yi daaw ñu ko def su ko defee rek ñu xamee ko noonu. waaye saxaaba yi nu muy toll nag bu dee ceeb am ñu ne 2 kilos 500 da ngay jël bu dee sa loxo rëyul lool ba pare gàttul lool bu dee sa loxo yi dafa diggu dóom da ngay jël tubba benn dugal sa loxo dugal tubba sa ñaar loxo lay ngëpp tubba teg tubbaat ñaareel tubbaat ñetteel tubbaat ñeenteel loolu mooy saa. waaw képp ko am ne rek yaa yor dundam mais bu dee sa mbindaan sax yaa yor dundam jaam lu mën a doon say doom say jabar sa yaay soo yoree seen dund ñooñu dañ leen war a génneel la nga xamante ne mooy asaka mburum koor.